baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. mbokk yéen a ngi ci baolinfo.net ñoo ngi seq waxtaan ak honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. sëñ bi dëkk bi fi mu ne nii daat nay tàng lool Sénégal ñu bari di wax ne kilifa diine yi war nañoo yëkkati seen kàddu njiit réew mi war naa yëkkati kàddoom yow en tant que koo xamante ni kilifa diine la en tant que tamit koo xamante ni tey dafay politique dëkk fi nga xamante ni tey moom mooy Touba ñuy wax ni kilifa diine dañoo war a wax kilifa diine yi ñoo ngi wax dañoo waxul ci kaw wala ci suuf la ñuy wax wala lan nga ñu si mën a expliquer. waaw li ma ciy wax rek mooy noonu ma ko waxee woon noonu lay continuer ginnaaw bu ma jaalee li nga xamante ne ni mooy ñi nga xam ñoo faatu ci événement bi am depuis le 3 ba léegi nii di ko jaale Sénégal yëpp di ko jaale seen i bokk ñoom xam nga bu réew toll fii dafa am ñoo xamante ni ñoom ñëpp la ñuy xaar pour ñu wax pour léegi mën a dal ginnaaw bu yàlla dogalee ma nekk kilifa diine yàlla dogal ma nekk député assemblée nationale di wax loo xamante ne askan bi rek ñoo tax ma koy wax ak jàmm réew mi naka jekk bu muy masaa dama naan fii tey jii réew mi agsi wari fi woon agsi ndax bu fekkoonte ni tey jii ku ne xam na ni la nga xamante ni moo taxoon mbir mi jóg réglé woon nañ ko si diggante ñaar ñooñu kon fii réew mi agsi du fi agsi mais mbir moo xamante ni mbir mu si politique dugg si nag lu nekk mën naa mais li ci am yépp subaa si askan lay métti ak réew mi loolu moo waraloon sama taxawaay bi ñuy dindi mbalaanu kiraayam loolu moo waraloon sama taxawaay bi ñuy dem conseil constitutionnel loolu moo waral sama taxawaay bi may dem këram loolu moo waral sama taxawaay ba démb bi ma ñëwee ci xalifa général des mourides waxtaan ak moom ak li nga xamante ni moom laay def ci plateau yi mooy askan wi il faut que ñu am ku leen guider ki leen di guider nag mooy kilifa diine yi kese moo mën a wax ak ñoom kilifa diine yi nag ba ma daan wax na wax ak ñoom dèjà wax nañu li ñu wax nag ak président ñëpp dégg nañ ko ba Serigne Abdou Samad ba Serigne Souhaïbou wax na li nga xam moom la xalifa général di wax ak président Macky Sall te kilifa noonu ngay def boo amee koo xamante nee nga sa njaboot la nee nga yow la yaakaar bu am réew tollee fenn nga gis loo xam ne moom gisu ko la nga cee war a wax mooy lii wax na ko sëñ bi sama biral na ko bi ma demee démb ci moom tamit la ma wax mooy wax na maa moom la mu war a wax ak moom nit nag bu fekkente ne da nga wax ni moom nga yaakaar mu jox la ndigal jëfewuloo mu ne réew mi bu bàyyiwul lii danaa si fii tey gis nañ loolu kon damay defe ni moom bi nga xamante ne mooy président de la République nga xam moom rek moo mën a tax réew mi fi mu toll nii génn si jafe-jafe yi bokk mu génn wax ak askan wi Cheikh Abdou ba pare jox ndigal assemblée nationale bi nga xamante ni moo fa am majorité ngir bu alterné bu ñu déposé li nga xamante ni mooy résolution bi ñuy war a déposé nga xamante ne article 52 ci règlement intérieur moo ñu ko may bu ñu amee fukki député signature am nañ sañ-sañu saisir bureau assemblée nationale pour ñu dakkal topp gi nga xam moom la ñuy topp suñu collègue député Ousmane Sonko ko def mooy ñibbi këram jàmm mën a am ci réew léegi Cheikh Abdou Bara Dolly kon yow waxtaan nga ak xalif général des mourides moom mu xamalal na la wax na ak njiitu réew mi comme ni ko Serigne Abdou Samad Souhaïbou bu waxee démb. loolu dëgg la confirmé wax démb ñoo jëlee nga àjjuma waxtaan nañu wax na ne wax naa ki nga xam moom la war a waxal ni ko Serigne Abdou Samad waxee noonu la ko waxee tamit Macky Sall. d'accord léegi lan moo tax moom njiitu réew mi jëfewul loolu. waaw xam nga ne kenn ku nekk moom yaay xool li la sa kilifay digal la nga ciy jëfee bu fekkente ni da ngay dégg ndigal ndax xam nga ndigal dafa am solo ndax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ñi nga xam ñoo ko toppoon te déggal ko ak fi ñu nekk ak ñi nga xam ñoo weddi woon ak ni nga xam moom leen fayee kon ndigal moom ñëpp moom lañ war a jëfee moo xam nga gëm moo xam nga ñàkk gëm mais ndigal dafa am solo ndax jàpp naa ne bu fekk wéy woon na ndigal fii réew mi agsi du fi agsi te wax na ni moom la yaakaar loolu nag li nga xamante ni moom laa si wax mooy ab jàngale doon loo xamante ni dañu koy bàyyi ak sénégalais yi ak murid yi nga xamante ni ñoom wax na ni Macky Sall président sëñ bi mooy sëriñam sëriñ bi jox na ko ndigal jëfewu ko ñàkk jëfe ndigal nag kenn ku ne xam na lan ma si topp. jërëjëf honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly baolinfo.net maa ngi lay sant di la gërëm. jërëjëf Abdou Khadir maa ngi sant bu baax di rafetlu seen taxawaay ci lépp loo xamante ne am na ci réew mi ni ngeen koy doxale ñëpp rafetlu nañ ko di leen ñaan yàlla yokk leen te jàpp leen di dooleel laa si après rek di ñaawlu taxawaay bi nga xamante ni ministre de l'Intérieur taxaw na ko ci lii nga xamante ni mooy situation réew mi ndax réew mi àgguñu réew moo xamante réewu dictateur la du réew moo xamante ni ministre de l'Intérieur mooy taxaw di dicter li mu war a def ak li mu war a def na xam ni armée bi armée nationale la police nationale la gendarmerie nationale la mooy askan wi te yaakaar naa ne ñoo ñëpp bu sa askan wi soxla askan la ñuy ñun nag jàmm la ñuy woote
jàmm la ñuy ñaan jàmm lañ bëgg mu am ci réew mi mais condition bi mooy le président Macky Sall mi nga xamante ni moom lañ dénk suñuy baat dénk suñu alal dénk suñu sécurité da génn wax ak ñun dalal suñu xel jéem a xool nan la ñuy def ba nga xamante ni tey problème bi dana réglé wu kenn ku nekk si jàmm li ñu fi yàq yëpp bari na ay àlli jàmm la ñi fi war a ñàkk ay liggéey yëpp bari na loolu lépp seen njaboot ak yeneen lii nag da di jàngat boo xamante ni le 3 mars 2013 bis bi amoon na muy si lañ comme daan woon Karim Wade si lañ ko woolu woon le 3 mars 2017 ci la ñu woolu woon Khalifa Sall le 3 mars 2021 ci la ñu woolu Ousmane Sonko kon bu fekkente ni da nga dindi kenn koo xamante ni tey mooy ministre de l'Intérieur am date boo xamante ni heure bu jotee dañu indi ay ñett yoo xamante ni tey ñoom ñooy seen adversaire politique ñu jéem leen a faagagal loolu jàpp naa ni dafay nekk loo xam lu doy waar ndax ku ne xam na ni Antoine Félix Diome mii tey jii may wax ak yow moom moo nekkoon ancien procureur pour topp Karim Wade ci kër yi ba mu fa jógee ñu yóbbu ko agence judiciaire de l'État mu topp Khalifa Sall tey ñu indi ko ministre de l'Intérieur ku ne xam na ni loxoom jugu si ndax tey jii bu ñu jàppee tey Ousmane Sonko moom la ndax mooy ministre de l'Intérieur moo joxe digal pour que ñu teg ko yeneen tuuma di jaajëfal aussi tamit le 6 Mamadou Seck ci courage bi am ndax xam na ni lu mu àtte tey dana ko àtte ëllëg loolu nag am na ñoo xam ne xam nañu ko am na ñoo xam ne xamuñu ko waaye yàlla rek moo bari te doole ju la nit jox ci àddina dana ko ñàkk tey tamit lu ëpp solo ci nit mooy doole yàlla rek moom mooy wéy mais beneen doole du wéy te doomu aadama yi nañu bàyyi xel ni lii ñuy def nii nekk loo xamante ni jëf ju ñaaw la jëme ko ci kenn koo xamante ni jàpp nañ rek la ni moom war naa mën a nekk fi nga xam fi la Macky Sall nekk te xamuñu yàlla mën na fa sax dogal keneen nekk fa waaye nag nan ànd ak dal ànd ak jéem a xool nan la ñuy waxtaanee comme ni ma ko sàkk woon ci président Macky Sall démb woon naa ko pour que mu jox ñu rendez-vous ñun ak société civile ñu toog waxtaan opposition bi yëpp ñu mën a xoolaat réew mi nan lañ koy seere pour jàmm mën a am ak dal ci réew. kon woo nga président. woo naa président démb waaw. jërëjëf honorable député. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey Baolinfo.net le portail du Baol sur le web. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.